Salam alaykoum wa rahmatoullah. Ma ngi nuyu wa ndamli.sn comme ni ma ko daan defee di leen bégué toujours ci wa am contenté di mën di waxtaan ak yeen chaque vendredi ci ñi nga xam ne làmb neex na leen bëre neex na leen ñu di ko déglu di ko seetaan ci ndamli. Maa ngi leen di dellusiwaat tey vendredi bi tey ji incha allah di waxtaan ak yeen ci affaire cumukaay. Cumukaay làmb léegi xew na xew goo xam ne gii monde bi yëpp presque ñooy seetaan làmb parce que internet bi dañ koy seetaan, télévision yi dañuy dem fu ne, internet bi nekk fu nekk, ñëpp di ko seetaan, journaux yi tamit di dem fu ne. Loolu lépp tey ji làmb la joo xamee ne ji làmb jéego boobu la am quoi, avancement boobu la am. Mais bu avancement amee boobu taxul nag ay nit profité ci nag bëgg yaakaar ne ñoom ci seen bopp tey ji dégg nga ñoom am nañ ci xam-xam boo xam ne bii kenn ñi mësa bëri mësuñu koo xam. Te ma di leen yee ci benn lam dama bëgg li may wax ñu bàyyi seen nopp xool ci làmb bëri dóor Sénégal rek moo ko am, amul beneen léew bu ko am, amul beneen livre bu ko am. Boo gisee làmb tey ji boo xoolee karate, judo, box, armature yooyu am yëpp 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 monde bépp koy def, football monde bépp koy def, basket monde bépp koy def. Kon loolu ñëpp ko bokk, am nañ seen règlement, am nañ seen réalité yoo xam ne yi loolu ñoo ko ci fondé mu bokk ci FIFA ak lépp bokk ci. Mais làmb bëri dóor nag Sénégal rek ko am. Waa léegi nag yow nga xam ne yow mosoo bëri, mosoo takk ngem, mosoo toog ci cumukaay, mosoo xam ne ñuy toogee cumukaay, léegi nga ñëw rek benn bis daal ne man mii tey ji daal dama man daal may formé ni ñuy toogee cumukaay ak ni ñuy waxee cumukaay ak nan lañ koy toogee. Yi ci yëpp yëpp ay nax la. Te am na ci yoo xam ne yi bu ñu ñëwee ci kanam ci semaine yii di ñëw dinañ ci waxtaanaat, am na ci yu bëri yoo xam ne bind nañ ko ay livre teg ko ci man. Xool naa ne xale yi bu ñu ko defee, bu ñu ko toppee dina leen réeral. Mooy xale bi day am doole, day mën a bëri, day foyee bëri ndawam, nekk booy di entraîné fekk bëri nekk na ci xolam mu di ko foyee benn. Ñaareel ba tamit mu am benn mbër bu mag sax boo xam ne nekk na ci moom léeg-léeg heure boo xamee ne bii soo ci defee benn heure mu ne du nii. Judo bi am na ci baax parce que judo daf lay jàngal nooy déplacé, nooy taxawee, nooy déséquilibré. Loolu mbër mi bu ko jàngee am nu mu fa jël baax na. Karate bi am na lu mu ci jël, box bi am na lu mu ci jël, waaye loolu ak bëri du benn parce que bëri dafa am song te ñoom seen bëri amul song, amul jàppatànk, ramassement de jambe amu ci, dégg nga. Kon te ñun sud bi benn la, boo xasee daanu nga. Te yee judo bi boo daanoo mën nga jógaat, karate bi boo daanoo mën nga jógaat, box bi boo daanoo mën nga jógaat. Yooyu nag amul ci bëre. Kon tey jii ki la koy jàngal mooy ki nga xam ne kii ku mën a bëre la, jàngal na ni ñuy bëre, dafa xam ni ñuy songe, ni ñuy noojoo, ni ñuy caxabale, ni ñuy mboote, ni ñuy gulu bëre gulër bie, dégg façon bëri yu bëri ni ñuy dëbbe sol ak ni ñuy làlle boo mboote nan lañ koy effacé. Yooyu yëpp ay qualité ci bëri yoo xam ne yi képp ku ko mënul mënoo boole mën yëpp, waaye ku ko mënul tamit sa bëre day des. Waaw léegi nag yow nga bëgg ñu ne ah léegi nag ñu indi affaire xonteeg nan lañ koy ndeteeg. Mooy sëriñ bi day ñëw jox la ay bouteille. Bouteille yi ni ñu ko daan indee teg nii dafa am yoo xam ne da ngay naan, yii da ngay sangu rek lay naan, yii naan rek lay doon, yii waaw. Léegi nag su ko defee bouteille yi day bari ci boppu, dina mat 80 wala 70 wala 80 wala 100 bouteille teg sa kanam. Yow kenn mbër mi mënoo ko maitriser. Foog nga jël un cas bu toog ci cumukaay li dégg bind ko alxuraan, bu fekkee alxuraan la jàng wala bu fekkee français la jàng mu bind ko. Am na yoo xam ne dañ ciy bind boire plus laver, am na yoo xam ne laver seul lañ ciy def. Léegi nag boo yëkkati xool këy biñ ci taf nga xool xam ne kii pour sangu rek la, boobu da nga ciy sangu rek. Am na yoo xam ne dañ naan bii naan la, da nga ci toog so da nga ciy naan yenn da nga ciy sangu rek. Yenn itam dañ naan kii dernier la wala avant, dañ ko ciy bind nga xam ne avant combat bi nga koy laal. Dégg nga avant dernier combat bi nga xam ne bu ñu nee ba arbitre taxaw ci biir géew bi boobu dañ ciy bind wane ne kii mooy dernier bi. Yooyu yëpp boo gisee ñu di ko bind. Ki toog ci cumukaay bi nag bu jàngul alxuraan, jàngul école, nan la koy utiliser, nan la koy expliquer, mun la koy expliquer. Ki toog dafa war a mën a expliquer ki nga xamee ne kii mooy utiliser mbir mu di ko expliquer ni ma ko def. Mooy pharmacien bi nga xam ne tey moo nekk ci pharmacie bi nga indi ko ordonnance bi mu jàngal ne ordonnance bi nii lañ koy jëlee ak nii lañ koy jëlee ak nii lañ koy jëlee. Loolu rek moo doon cumukaay. Am nay ñaan nag bon comme ñun ay musulman lañu bon am na baatu alxuraan yooyu jàng di ko ñaan. Mais yooyu yëpp nag day fekk nga mën a bëre am condition ñeme waaw. Mais ñaan li ma ci cumukaay li ci gën a gërëm ci mbër mooy da ngay fexe ba am sa ngërëmal waajur, toppatoo sa ndey, toppatoo sa bàyyi, toppatoo sa yaay, toppatoo sa paam, te toppatoo say njaboot nga xam ne nag ñooñu tam seen ñaan dafa am doole ci yow. Loolu lépp nag liggéey moo ko gën a ngëwoon. Da ngay liggéey ba pare loolu ko loolu coiffé la su ko defee pour nga dem day yomb. Mais koo ci deful tamit ay cumukaay ni ñu ko jugtee léegi di ko bindi ay livre di ko teg ci kaw nit ñi dañ leen di nax rek. Nax yu bari bari na, nax yu bari na. Élève bi def examen bu jàngul
té ñu nan ko big bi andi ma ñaanal la ci da ngay admit ci jango so démé do dem fenn da nga fexé kay ba sujet biñ la jox nang ko maîtriser rek bu fekk té tool boko maîtriser wul big bi mënul bindal bopam kon tay gor gorlu jëmul ci fam pour sen sport té lamb ji naxaté yew nañ yew war sen bëtt té jour yi di ñew bu soobé yalla ñu bi amna yeneen waxtaan yu waxtaan ci dëw bi dinañ leen ko léral bu ngeen gën leer ba ngeen xamné di ngeen di xam fi ngeen tek sen tank ba ngeen xamné bi xamné ku dund 40 ans affaire bi mo leen di wax ak yeen parce que man nax nañ ma ci duma lañ ma ci yew na ci jaar na ci lu nek waaw yoy yeb nak bu ma ci jaaré bu ñew tok nak warna ci mëna yé ki nga xamné ki mu ngi ñew ci tégagut té mu ngi ci doora duggu wala duggu ci mo yé ci nga xol xamné ki borom ma ngay wax ak yow té da ci jaar waaw ci ancien lutteur tamit amna ño xam dem nañu ba sen carrière jeex deng réaliser wuñu dara ah bon sen am defentul nonu ligéyu ben sen carrière jappatu ñu dara légui lañ la def dañuy sét lañ lañ lay nga naxé la nga xamné dañ lañ ci daan nax légui lañuy jël nak di ci jëma nax ay xalé loolu nak erreur gënu ko reuy waaw xalé bi yow da ngay fexé ba erreur bi nga def sa adina bu bañ ko def deng ndam li nga baxlé won nga yok ko li nga bonlé nga téré ko loolu dal moy dal sama xalaat té dinañ ci gëna waxtaan mu gëna yaatu ma dén tagu dén gëna ñaanal fi kenn jamm ba semaine prochaine inshallah.